almiyaan mooy borom bët yu am tooke borom bët yoo xam ne lu mu xool am na ci ay dëgër la am na ci ñoo xam ne bu ñu xoolee dara yéem ko loola yàqu am ñoo xam ne buñ ko nee jàkk seetantal ko rek dana am lu naqar dina ci am nañ ci ay fu ñu dëgër fu ñu dëgg ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam fàtte naa waaje dama tuddati dafa doon sangu ci benn espèce u tappaat bu ko wër bu gàtt mu nekkoon ko yàlla bindee bind bu rafet yaramam rafet na muy sotti nit ki ndox am ko borom ay musuma gis lu dul tey ku rafete ni yaram ak rafet yaram waaji le am nañu ko dégg waaji bi jant daataan soo cër yi banque muy bëgg a dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana ku ngeen ci xalaat ndax moom bi mu ko xoolee xam na ne bët la lu ku ngeen ci xalaat ñu ne ko diw ndax ba mu romboon na ko muy sangu mu wax nangam ñu woo ko mu raxas fii galax ni ko ñu tuur ko waaji mu daal di jóg kan mu shaddi min al iqaal daal di jóg dara jotut ko mooy wayus jënul miyaanu sharia ci boppam saxal na miyaan aynu mooy bët boo xam ne dafa ànd ak tooke moo tax ulamaaw yi fuqahaaw yi nee ñu dañ koy tëj ci këram wayus jënul miyaan hay sustahara bi dur si manzili na fekk nag ci këram lañ koy tëj na fekk ne nag dafa siiw ci ne lore na lor yu bari ci nit ñi ci bëtam am na ci bët am na ci lamiñ am na ñoo xam ne maanaam li wala fi wax cat wala fi ñoom xam nañ ko dégg nga ayu bët ayu lamiñ wala maaw yu bari dañ ciy muslu ba tey boo seetee ay xadis yu bari wax na tookey bët tookey lamiñ kon loolu lu sax a sax la loo xam ne am na benn conférence bu ma defoon tey wax mbiri li wala fi wax bët yu gudd ki ñuy tooñ ak yooyu misaaloon naa si affaire vampire yooyu fa mu jógee ba ñu di ko tuddee ay nit di ko def ay film ak yooyu ak affaire maanaam jargoñ yooyu ak wang yi nga xam ne day naan gerte gi te du fukk doom bi di ko xar ak itam ni nga xamee ne xel wi noonu lay naane sa deret te du la jam du la bët ni nga xamee ne moom jargoñ yooyu mën nga teg fii dara ñu naan ko te nekk ca kii ba te nekk ca toiture ba waaw ba noppi te doo gis fu muy jaar waaw ñu bari ci ay rab yoo xam ne su borom bind na leen noonu muy kéemaan yallaahu yaa man laa ilaaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu. waa Touba Mbacké Diourbel ak foo muti nekk ci Sénégal seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou communication. Alhamdou communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. ñun waa Alhamdou sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal on est les meilleurs dañuy def vente en gros demi gros ak li nga xamante ne mooy détail lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou communication. ma ne ko Baye Cheikh Mbaye lan ak lan moo am Alhamdou mu ne ma bëri na xaaral ma limal la ci tuuti rek. am nañu chargeur original bépp marque batterie Bluetooth blindé câble ak carte mémoire baffle speaker AirPod maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen. waaw ndax am na livraison à domicile. waaw kay am na soo jëndee soo bëggee ñu livrer la wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la yow mi bëgg a xam suñu adresse ñëwal Touba marché Ocass ancien syndicat centre commercial Borom Khayra cantine numéro 2 baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou communication l'expérience et la compétence font la différence soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey. wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat